moo ci dalal sa xel te loolu la yàlla wax nag ci alquran di def di def di def di def di def di def tabarkalla bind xel bu ñuy laati bind doomu aadama ndax yàlla xel lu rëy ci moom la ndax ci la nit di jëfante loolu tax mu rëy ci moom nit itam bu yàlla doon sonn ñu ngi sonn na ci liggéey ko parce que li ci nit dafa bare waaw ndax fa mu tooge plan bi ñëw ñu ne architecte baa ngi defar plan bi pour nga tabax kër gi mooy fi mu xalaatee def nit ba mu ca jógee ñu ne fondement bi muy yax yeeg sidit yeeg yenn tissu yi ci des yëpp tabarkalla tabarkalla rek ñu fondement bi nag laaj na ñu ko dundal waaw noyyi bi dikk lekk dem naan bi dikk ak génnewaat ko loo noyyi génne ko génnewul mu gaañ la loo lekk génne ko boo ko génnewul mu gaañ la loo naan génne ko boo ko génnewul mu gaañ la lépp bëgg lu nekk ci yow sell lu sellul mu dàq mu génne waaw ñuy liggéey bu day ni tabax bu day ni ba mu ko defaree ba àggal duñ ko contrôlé wul tabax bi di fi ne mu bind yóor waaw yóor fexe ba boo lambee teg boo ñamee mu saf yëpp mu def ko wut nag lu leen féete kaw ñoom ñëpp nag mooy yëg gi yëg goo xam ne xam nga ni ëpp na yëg te mooy sa diggante ak moom waaw li yëg yàlla ci nit ëpp na xel bis bu ne ma wax